asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Basir xalif général di Mouride di ñaan sun borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam bokk yi noo ngi fii ci Touba pencum Jenne ci kër njabootuk maam Cheikh Issa Dienne tax na ñuy nuyu ak a ziyaare jëwriñam sëriñ Abdou Latif Dienne xalif maam Cheikh Issa Dienne di nuyu mboolem njabootam gi sëriñ Cheikh Halim waaye noo ngi fii tey ci kër sëriñ Abdou Salam Dienne moom maam Cheikh Issa Dienne ak soxna Muslimatu Mbàkke bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul bu ñu waxee loolu nag tey jii tombe ak dimanche fukkeeli fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu xel yépp dañuy dem ci tukkib ñaareel boobu nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul waaje woon na ko fii ci Daaru Marnaan gontu jaar ndaam julli fa takkusaan jaar Kanka dem Bayti dem Ngaabu dem Ndula dem Njaareem ba ni mu àgge Ndar loolu moo tax soxna Muslimatu Mbàkke bintul Xadim daan woote bis boobu at mu jot di ko màggal ànd ko ak njaboot gi ba sun borom dogal mu wuy ji boromam sëriñ Moustapha Lo ànd ak njaboot gi di ko wéyal yàlla na leen sun borom dolli ay ngërëm ak i leer jamono jii nuy wax ak yéen nag sëriñ Abdou Salam Dienne ànd ak mbooleem njabootuk soxna Musli ak mboolem bokki Mbàkke ak Mbusoobe ak mboolem jullit yi ak taalibe yi di dundal bisu màggal googu loolu moo tax tey jii nu amoon yéene ci topp tànki sëriñ bi jaare fii tey ci kër sëriñ Abdou Salam mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna Muslimatu waaye nekk ak kenn ko xam ne doomam la di sunu xarit di boroom xam-xam bu ñu ràññi ci jàng ak jàngale ak xóotal ak a yaatal jëme ci wàllu xam-xam yàlla na ko sunu borom dolli kàttan ba mu àggale ay mébétam Cheikh Mouhamadou Lamine Dienne Sahirul Khadim moom la ñu toggal nii bëgg rek mu tënkal nu màggal gi nga xam ne moom la soxna Muslimatu doon màggal ak tukki bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa gonte woon Daaru Marnaan dem Njaareem li mënu ci mën a indaaleel te nu mën koo dollandikoo bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi ni seetaan mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi tedd bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu àq te di leen baal di am mbégte nag tey jii ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub soxna Muslimatu Mbàkke ñu fas yéene ci indi ay leeral ci laaj yi nga xam ne Baye Jagal di sunu wëllëre di sunu xarit di borom rajo Carrefour ñëw na fi tey bis bi day bis bu màgg ci yoonu murit bis la boo xam ne bokk na ci màggal yi jiitu ci yoonu murit ndax day bis bu làmboo ñaari mbir ndax soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul moo ko njëkk fab di ko màggalal boppam di ci màggalal Sëriñ Tuubaa ci yoonu ñaareel wi yoonu gànnaar wi bis bi nag làmboo gi làmboo ñaari mbir yu bokkul benn bi mooy soxna Musli ci boppam moom mi koy màggal ci la gane àddina ci la gane àddina wëlbatikuwaat fab ko di ko màggal bi mu ko màggalee ba bàyyi koo fi comme ni ko Baye Jagal waxee ay doomam continuer di ko màggal sëñ Moustapha Abdourahmane Lo bi mu fi bàyyi ko Cheikh Abdou Salam Dienne mi nga xam ne moo toog toogaayu soxna Musli tey jii di caatum Cheikh Issa di ko màggal bis bi nag li mu wund mooy Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne ñaari tukki rek la am muy tukkib géej gi ak tukkib jéeri ji tukkib géej gi moom la waxoon ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar génn na ci bisub gaawu fukki fan ak juróom-ñett ngir liggéeyali boromam tukki boobu tukkib coono la ak tukkib nattu ak tukkib liggéeyali yàlla ngir lu mën a añale jaam ñi ndax booba li ko topp ci ay ruu nee na xam na ne bu ko yàlla boolewut ak ay noonam
mu ànd ak ñoom diiru juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at yu manqué ay weer lim soxla dëgg-dëgg du ko mën a am dëgg-dëgg lu mën a añal jaam ñi du ko am. nee na tukki géej gi loolu la ndax bi muy dem ci géej gi fu góor yàlla di àgg na fa. am na imaan dëgg imaan am na lislaam ak am na lihsaan waaye nag lam soxla dëgg ci xam yàlla maarifatu billahi xaq maarifatihi ak lu mu añale jaam ñi nee na booba amag ko loolu mooy sababu tukkib géej gi. tukkib jéer ji mooy tukki bii muy waxe ne man sanna zayri xibba ama jëy sa si misla masiri sa ama jax sa si sabata kawniya jahulan xumara bal huwa tadibul ali lil xumara nee na képp koo xam ne nii tukkib géej gi yemale nga ko ak tukkib jéer ji nee na kooka waroon na ndax tukkib géej gi nattu la ak liggéey li yàlla lu mu añal jaam waaye tukkib jéer ji nag nee na ak pay la gu ko sun borom war a fay bal huwa tadibul ali lil xumara mu déparé fii nag nga xam ne mooy daarul alimul xabir ndaam jullee fi takkusaan julli googu mu fa jullee woon takkusaan moom la soxna Musli di màggal ak njabootam continuer di ko màggalal ba suñ jonn yàlla tey jii ba bisub tey jii heure bu bis bi egsee fédération Mouride Sadikh ak njabootu soxna Musli gépp dañuy àndandoo ak daayira yi nga xam ne ñooy taxawal bis bi ñooy àndandoo dem ca barab ba muy ndaam fee ca biir Al Azhar ca université ba julli fa julli ga ci ndigalal Cheikh Abdou Salam mooy ñëw jiital ko boppam wala mu yebal njabootam ñu dem jiite ko bu noppee jot leen dafa ay kaddu ñaan fa ay suñuy aajo yeewi konte sëriñ bi nag bi mu jugee fii ngoonu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmo la fi gonte fii ci ndaam janayam fa sampoon sax bi ñuy yeesal jumaa ji ma nga fa woon jeexital yi ma nga fa woon mu gonte fa jaar fi mu jaar bayti ak kànka waaye ma nga teere ji Tiwaawan ndax noonu la ko sëñ Moussa Ka wooyee Tiwaawan googee fa lay waxe naan keroog ba Seex Bamba demee Tiwaawan fa kër sëriñ Mourou bëggee la jaar bay wax ba naan murit akub tijaan ci doomi jaara Tiwaawan googee fa la ware fa la dugge saxaar daal dem nag ci tukkib gànnaar bi ndax sëñ bi fu mu mën a nekk ci dëkk yi nekkoon rek bu ko tubaab yi jël si dañuy xool dëkk ba ko gën a jege gaar ba ko gën a jege faan koy yóbbu mu dugg saxaar wuti ndar ndax fu mu décret bu mën di seq ak moom ndar lañ koy seq ak moom doog a jàll fa ñuy jàll fekk booba li sabab tukkib gànnaar bi du lenn lu dul jaaxle ci moom ndax am na nag moom juróom-ñetti at yu manqué tuuti mënaluñ ko dara ñu indi ko fii ci réew mi bi ñu ko indee yàlla dogal muy def lam daan def di wax lam daan wax léegi nag lal yooyu nga xam ne moom la sëñ Moussa Ka di nettali sëriñ Moussa maam Cheikh Ibrahima Fall jënde woon ko Ndar ak maam Cheikh Anta ñu yeb ko ci ay gileem di ko indi agent secret yi boobu ñu ngi fees dell ci réew mi agent secret yi borom Ndar mbaaxaan ci la bokkoon ay chef de canton ñoo feesoon dell réew mi ndax booba ay gouverneur ak ay yooyu bëriwut waaye ay chef de canton ñoo fi nekkoon doomi buur yi fi nekkoon ñu ci bari dañ leen a fal ay chef de canton bàyyi leen fa ñu nekk nag ay suqi tubaab bi di wax xibaar yi am ci sëriñ seeg yooyu ndax booba tubaab bi sëriñ si rek lañ ragal te booba benn sëriñ a fi des boo xam ne nii jaaxal na leen muy Seexuna Ahmadul Xadim bi ñu gisee nag gileem yooyu ak taalibe yi ñu ko déggalee ak mbooloo mi ñu am agent secret bu wax ci suuf tubaab yi ni leen sëriñ bi romb na ma ak ay arme lépp sëñ Moussa Ka way na ko léegi nag ci biir njort lu ñaaw loolu ñu jortool ci arme yooyu te fekk loolu ay lal la gëstuwuñ ko laajuñ ko jàppe ko ay tànki fetal ñu xibaar ko borom Ndar borom Ndar daal di woo mbaaxaan ne ko demal gëstul ma loolu ci la mbaaxaan ñëwee Daarul Manaan gii dagg permis sàkket yi dugg wisit waaye bi mu visité gàcce la fi jëlee ndax gisul lu dul gaal yu def ay téere muy tagg yi sëñ bi daan tagg sunu borom ak dem di daan tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la gis ci téere yi ak warga ak sukkar ni ko sëñ Moussa Ka waxee mu delloo boo demee ci Irwaa Nadim sax sëñ Mat Lamin Jóob nee na ci ñëw googu nga xam ne mbaaxaan ñëwoon na ko Daaru Manaan moo sabab mu def rabbi maa yasra asaana xat fajaa ci xew-xew boobu ci la ko defee sant benn naar bu ñuy wax Mouhamad Touba mu jàng ko mu ne armée bi bu ñu dikkee fii jàmm rek lañ fiy fekk ndax booba cheikh si mer nañ lool ba takk ba wax nañ ne sax Cheikh Mouhamadou Mbène Mbacké waxoon na ne sëñ bi boo ñu libéré rek tubaab yi ñu xeex ak ñoom ndax booba at yi sëñ bi am ci géej gi yàgg dafa lool namoon nañ ko mu ñibbi si amagu fi juróom-benn ñu bëgg ko yóbbuwaat cheikh si teg ci seen bakkan
ci leen sëñ bi ne dox leen sama diggante bu leen dox sama diggante ak sama borom bàyyi leen wax nasaraan bi faaliwuma ab noon ragaluma ab faaliwuma yaakaaruma ab soppe faaliwuma ab noon loolu leen toon neen na ñëpp daal di bind xasida bi maa sax am nañu wax si ndiidi daal di koy jàngaloo ñoom ko jàngaloo keroog bi nga xam ne tubaab mbaaxaan dikk na ànd ak armam ñoom bi ñuy dikk xeex lañ fas yéenee waaye bi ñu egsee jàmm lañ fi fekk wax nañ ne keroog sëñ bi dafa mel ne dañoo dóor seen i xol dañoo nooyal seen i xol ba nooy népp ba nga xam ne maanaam bi ñu egsee gàcce lañ fi jëlee ak rusté ba ñuy dem sax seen i fas yi waroon dañoo wax ne ñoo leen may ngooñ mun yóbbaale mun lekk ba yóbbaale bi nga xam ne la tubaab bi waxoon la mbaaxaan waxoon borom dara amu ca ndax daf ko ne woon ay fetal ak ay ngànnaay dafa bëgg dal sa kaw bi mu xoolee loolu li gis na ne loola dara amu ci buur siin sax ci la tayle woon ab mantoom ndax booba buur siin dafa wëllarante woon sëñ bi bi nga xamee tubaab bi convoqué na juróom-ñaar fukki chef de canton yi nekk ci réew mi yëpp ban daje daf leen laaj lii Sëriñ Bamba def lu ci seen xalaat mbaaxaan moom moo bokk ci ñi nga xam ne lañ wax mooy nañ ko vérifier bu dee dëgg ñu dal ci kawam waaw boole koog ni ko sëñ Moustapha Abdourahmane Lo nettalee booba wóoluwun sëriñ bi ndax fi ñu jaar ak moom ci ay coono ak ay nattu jàpp nañ ne kii amul xolub baal leen faaw bu jekkoo dana fayu looloo tax luy niru mbooloo wala luy niru gànnaar suñ ko gisee rek seen fi di dem te fekk loola ay lalla loola moo sababaat yoonu gànnaar bi ci saaxir waaye baatin bi moom meneen mbir la kon waaye yaakaar naa ne it bi sëñ bi demee ba gànnaar itam nag sunu borom may na ko fa xéewal yoo xam ne yi bu ko jëliwutoon gànnaar moom dana xaw a yéddam doy war lool waaw loolu gànnaar dafa am saahir ak baatin saahir si mooy mbir yooyu ma la wax léegi waaye baatin bi sëñ mat la bi na koy nettali nee na sëñ bi mu nekkee ci géej gi wala yuy naar ya nekkoon gànnaar seen may ya ak seen daraja ja maanaam seeni ndono dañ ko at sëñ Tuubaa rafaatale suñu borom rafaatale ko sëñ Tuubaa loola bokkoon na ci lam doon jëli gànnaar bi mu demee mboolem la fa doonoon wilaaya ak naar ak seen daraja ak seen may ya lépp sëñ Tuubaa da koo ràngoo ñibbisee ak moom loolu wax nañ ne ci saahir bokk na ci li tax fii naar yi kenn mënu leen a tàqaleeg yoonu murit te it ñoo jël si saahir si comme sëñ bi moo jëli woon baatin ba waaw ñoo jël si saahir si ndax gànnaar nag moom wirdul maaxuus gànnaar googee la ko sëriñ Tuubaa jotee ci gàddu gu ñuy wax Sarsara moo waral dañuy wax ne gànnaar daanaka mën naa ne xaadir moo fa am ak murit waaw ndax noonu nañuy dund ak murit nag wax nañ ne bokk ta ñun ko ndax ñoom koo ca gis rek lu mu tuuti yor na wirdul maaxuus gàddu gu ñuy wax Sarsara assasa rabbuna amalna fii wirdi xayr mooy din busra lana loolu boo demee ci Irwaan dañu fekk ko ci xasida gu gudd la bi ko yonent bi feeñoo jox ko wirdi wi yonent bi nag anam gi mu ko feeñoo bokkut ak gi mu daan feeñoo nit yàlla yi ndax ñu ci bari gént lañ ko daan gis waaye sëñ bi moo waxal boppam ne Sarsara yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fekk jox ma wirdi wi bal yaxasatan la ma naaman nekkul ay nelaw waaye nekkul gént bal yaxasatan la ma naan boo maa ngi ko gis jaxaran mu jox ma wirdi wi nag di wirdi boo xam ne mbooleem wirdi yi gaa yi baax yi seen secret ba lamboo na ko moom wirdul maaxuus mooy wirdu ba am solo di wirdul xafiif ak wirdu akmal ba tax na taalibe bu ne war nga ko yor Sëriñ Tuubaa foofee la ko jotee gàdduk Sarsara suñu borom womatal ko ba ni day maana ci lay booyee di wax xasida googu naan inna la sina ilaa Sarsara xat xasado siyaati faraqu day daanaka mën naa ne ba ni day maan ñëpp dañoo jébbalu Sëriñ Tuubaa moom kenn desul gànnaar la ko fa yàlla defalu ko fa benn góor yàlla ay xeexoo yu baree bari am na fa yoo xam ne nii boo ci bëggee xam dara dellul ci Irwa am na dim ba sëñ Mat Lamin Jóob Dagana masala moom nga xam ne indi woon na ab rëng-rëng ci seen biir mooy masala bi ñuy wax masalatu inna allaha maana bañ ca werantee taalibeb Cheikh Amadou Tidiane la woon Ahmadou Buddin lañ koy wax nee na bañ werante bu metti sëñ bi moo leen atte wax leen lu leer kenn ku ci nekk mu wax lu leer loo xam ne nii loola dal na sa xel ba problème ba ay jeex tàkk ñu ñëbbu ci topp ko toppin woo xam ne nii Cheikh Sidiye ma taxoon ñu yóbbu ko fa sax Cheikh Sidiye mujj na moom jiyee boppam dafa ànd ak sëriñ bi topp ko di ko woy daanaka mën naa ne diiwaani naari gànnaar yi kenn xamul nu mu toll Cheikh Sidiye woy na ko Cheikh Saxdu Abi woy na ko ñu baree bari ci kàngami naar yi nga xam ne ñoom la naar yi ñoo doon kilifay naar yi topp nañ ko ànd ak moom woy ko woy yaat kon sëñ bi mayam fa am kenn xamul nu mu toll waaw jërëjëf kon ñu ngi sant bu baax a baax Baye Diagal ak équipe am di leen siyaare di leen ñaanal rajo bi ak télé bi mu àgg fa kawe seen njort ndax Baye Diagal moom démb la woon waaw ñu ngi sant taalibe yëpp ci turu Cheikh Abdou Salam Diène mi nga xam ne
moo woote woon bis bi ni mu ko bëggee woon amee na ko ne ndax ñëpp wuy si nan bis bi ànd na ko ñi mu ko war a àndal ñëpp njabootu Cheikh Issa gi kenn desul li ko tàmbalee ci suñu baara jenn mi taw Cheikh Issa ba kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal Baye Jagal bu baax a baax ñaan ñu fekk ko ay déwén dem asalaamaaleykum